serigne jibril ñaan di ko yalla baxal mu yëngatu ci walum pa yalla suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mi daraté wul cardinal ko muy def di dindi amna ay ciuray yu bax ci seytane ku seytane sonal ba sax jinné boma set seta gog mom yow mi am faru rab mba cioro rab bamu téré la sey boko set sey mu tékkel la ak mom nga daldi am dikkir ci ni mu gëna gaawé budé gor nga am débar ci ni mu gëna gaawé mba fo tollu di mer té kenn dula def dara serigne jibril ñaan ni ma lolu rab koy def boko set sey mu dindu ko bamu day yow mi nga xamné da nga dëkke fowé sa bop tubab nan ko masturbation dem ba accro ci mënoto ko bayyi boko sété mu tagalé lak mom impuissance sexuelle mu ni ma ma ci gëna gaaw yow mi nga xamni da ngay gënti ci tit boko sété mu takalé lak mom mu ni ma nak ci lepp ci alcorane karim bu tedd bi lay sukkandiku ñaan ci cartonu yalla ak mbaxam mu nangu a yeen jik jik ay ma wax leen amna ay ciuray yu bax ci yeen ay ciurayam dañu gën nemali ndax soko talé ci neeg bi day neex ngeen jubo yeen ñaar kër gi neex manam ciuray li dal day tax ngeen jubo sokorlo yow mi dekk xulo ak sa jëkër suba ngon gu dekk becc ak dawal jënd ciuray a ciuray yu jamm ji yeksina ba sax nga dekk ci kër go xamni dañuy xex suba ngon guddak becc xulo guddak becc boko talé ci kër gi jamm sax faté dootu fa joggé yow mi nga xamni ciad la japp lo yaakar mu tass sey mbir lu ci siw yaqku amna ciuray bo xamni boko ciuro lo yotu jor gawal gaw ngeen woko ci 77 677 7708 Ya.
subhanahu wa ta'ala mi darete wul cardinal ko muy def di dindi amna ay ciuray yu bax ci seitané ku seitané sonal ba sax jinné boma set set tagok mom yow mi am faru rab mba cioro rab bamou téré la sey boko set sey mu tékhel la ak mom nga dadi am dikkir ci ni mu gëna gaawé budé gor nga am débar ci ni mu gëna gaawé ba fo tollu di mer té kèn dula def dara serigne jibril ñaan ni ma lolu rab koy def boko set sey mu dindu ko bamou day yow mi nga xamné da nga dëkke fowé sa bop tubab nan ko masturbation dem ba accro ci mënoto ko ba
waye boko sété mu tagalé lak mom impuissance sexuelle mu ni ma ci gëna gaaw yow mi nga xamni da ngay gënt ci tit boko sété mu takalé lak mom mu ni ma nak ci lepp ci alcorane karim bu tedd bi lay sukkandiku ñaan ci cartonu yalla ak mbaxam mu nangu a yeen jik jik ay mo wax leen amna ay ciura yu bax ci yeen ay ciura yam dañu gën nemali ndax soko talé ci neeg bi day neex ngeen jubo yeen ñaar kër gi neex manam ciura li dal day tax ngeen jubo sokorlo yow mi dekk xul ak sa jëkër suba ngon gu dekk becc ak dawal jënd ciura ay ciura yu jamm ji yeksina ba sax nga dekk ci kër go xamni dañuy xex suba ngon gu dekk becc xulo gu dekk becc boko talé ci kër gi jamm sax fa te dootu fa joggé yow mi nga xamni ciad la japp lo yaakar mu tass sey mbir lu ci siw yaqku amna ciura ay bo xamni boko ciuro lo yotu jor gawal gaw ngeen woko ci 77 677 77 08